kon danga ci mën a déggee ne maam Khalifa Niass radiyallahu anhu siyaare ji ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye danga ciy déggee ne tamit siyaare ji ne Seydi Ahmad Tijaani Sharif al-Fatimi radiyallahu anhu te maam Khalifa moomu dafa waxoon ne jaffa tulal layaali firaasahu wal wisaada béccengal naa yàggaayu guddi gi bàyyi naa lal yi bàyyi njegenaay yi dëkk mën la yow Seydi Ahmad Tijaani Sharif al-Fatimi radiyallahu anhu ne shawqu Tijaani zaada fi muhjati igaada fal haynu tanzuru durran masnaa min furaada nee na sama cofeel ci Seydi Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu saada dolli yow Seydi Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu fi muhjati sama ndoxum kattan igaada ba aji kàtt waaye nag fal haynu tanzuru durran masnaa min furaada nee na samay bët ma ngi sotteeku ay ronxañ léeg-léeg mu def benn waaye léeg-léeg sax mu def ñaar waaye nag fa kullama xultu yarqa damxi yazidu isdiyaada lakkina marma fuhaadi idraaku ma qad araada nee na fa kullama xultu saa yu ma waxee yarqa day yëg damxi samay ronxañ yazidu muy dolleeku isdiyaadan ak dolleeku waaye li may jooy yu bëri yi leen rek ko waral lakkina marma fuhaadi idraaku ma qad araada lakkina waaye li fi nekk marma fuhaadi sama li nga xamante ne moom laa sàkku ci sama xol idraaku ma mooy jot la nga xam ne qad araada namm naa ko ci Seydi Ahmad Tidiane kon jox ma nag ma dem yow Seydi Ahmad Tidiane wisaaluhu minhu yusfa qalbi wa kaana muraada nee na jokku ci Seydi Ahmad Tidiane daal muy mbir mi nga xam ne moo may saafara man xalifatul xaaji Muhammad radiyallahu anhu moo tax yàlla borom bi subhaanahu tabaraka wa taala ba mu waxee ne qad alima kullu unaasin masrabahum nee na kumb ci nit ñi nag kenn ko ci ak fa ngay naane ndax ki nga xam ne moo la war a nandal il faut mu jox la nga xamante ne moo la doy waaye ñun nag ñun taalibe xalifa yi kenn rek moo ñu mën a nandal muy xalifatul xaaji Muhammad te nandal nañu ca kaasu leer ba nga xam ne Seydi Ahmad Tidiane joxoon na ko wa min shafaa'i kuushi cheikh masrabuna asqa wa usqi sahabu aysuma qatal fuñ mën di nekk taalibe xalifa fuñ mën di nekk fa tabarakallahu maam xalifa fekk na la fa nandal la ci Seydi Ahmad Tidiane Sharif al-Fatimi radiyallahu anhu moo tax njaboot gi nga xam ne ñoo njaboot ak Seydi Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu anhu xajuñ ci benn ginnaaw bu dul ginnaaw ak Seydi Ahmad Tidiane kese lañ xaj xoolal Khalifa Niass radiyallahu anhu jëlal ku mel ni Alxaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu jëlal ku mel ni Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu demeet kon ñooñu ci ginnaaw ak Seydi Ahmad Tidiane lañ xaj te montaan nag fa tabarakallahu waxuma la ca ña nga xam ne sax ñu gënoon a jege Seydi Ahmad Tidiane ci jamono ñi nga xamante ne xaw nañoo sore nag ci zahir laa wax waaye Khalifa Niass radiyallahu anhu mook Seydi Ahmad Tidiane mosuñoo tàqalikoo kam nam waxoon ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anna al ma'i badrul kamali haysu yamilu qalbi yamilu kon mosuta tàggalikoo yonent yàlla Muhammad mais mosuta tàggalikoo Seydi Ahmad Tidiane koo xam ne moo daan gàmmu ba mu yàgg ne ana ñu bëgg gis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaaral ma wan leen nu Seydina Muhammad daan doxee jóg di wane ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan doxee kookoy xalifatul Haaji Maalik Ñas radiyallahu anhu nga xam ne da daan gàmmu ba mu yàgg ne fay leen lamp yi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñëw gaa yi fay lamp yi ñu jékki ba si yàgg tant bi leer nañ ci teewaayu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ba tey da daan gàmmu ba mu yàgg ne ñu xëj ci poche bi ne bëgg ngeen a gis karaw Cheikh Tidiane gaa yi ne ko waaw mu génne ci poche bi génne karaw ne karaw Seydi Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu kon gaa yi ñun liñ am kenn amul ko ay liñ am buñ ko xamoon waaye nag maam Khalifa Niass radiyallahu anhu jamono ji ñoo ngi koy commencé xam ndax boo duggee ci internet bi fees na fi dell ci njàngaleem xalifatul Haaji Muhammad Niass radiyallahu anhu waaye nag fa tabarakallahu waxoon nañu ko de maam Khalifa Niass radiyallahu anhu ndax nee na ay futuxaatam muy ay ubbeekoo nga xam ne ay barkeem ak ngëneelam nekkul loo xamante ne luy dakk la de déedéet ci jamono bi nga xam ne ci lay dund waaye jamono bi nga xam ne fa la bàyyeekoo moom xalifatul Haaji Muhammad Niass radiyallahu anhu
حساتاتي فتوحاتي عسى أرخى مقاماتي بعياتي ومماتي بأستاذي بحب الله ممكن جلي تسوبين با خريطان با دي سيدي أحمد التجار سيدي رضي الله عنه waaye newoon na yéen ñi nga xam ne fa tabarakallahu yéen laa jamonoon teeg bu ngeen xamoon li ma jëlee ci Seydi Ahmad Tidiane ay bu ngeen ko xamoon bu ngeen xamoon lu ma jëlee ci yàlla borom bi subhanahu tabaraka wa taala yéen ñëpp da ngeen ommatu wallahi ñëw sama ginnaaw man xalifatul xaaji Muhammad radiyallahu anhu falaw dara ahadu asri ma niltahu min idaahi bi sayxi zaabuli gawli wa asxanu lil idaahi waaye nag wa ay xana kullu anni imaamuhum fi idaahi ñu ne ko yaa ngi bàkku maam xalifa mu ne déet walaysa daxwa walakin sukran liman bil idaahi allahu akbar mais damay sant yàlla ndax yàlla borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala moo wax ni wa amma bi nihmati rabbika fa haddith nee na su ma leen xéewalalee man borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala toog leen ngeen waxtaanee xéewal yi nga xam ne xéewalee naa leen ko looloo taxoon maam Khalifa Niass radiyallahu anhu daan toog di sant borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala fa tabarakallahu dañuy bañ rek macha allah mbir mi gën a gudd ndax temps bi dafa xaw a xam lépp loo xam ne jub na yàlla la waaye lépp loo xam ne dëgg na suñu gàtt xam-xam la di profité di leen wax rek ngeen abonné ci Sagal TV sondaaru Maam Khalifa Niass radiyallahu anhu mooy wax ak yéen fa tabarakallahu yal nañu yàlla defal dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh خادني قائد